ak àdduna macha allah di leen wax ngeen partager li nga xamante ne mooy live bi aimé ko te tapoter mu yéeg ngeen mën a suivre ki nga xam ne mooy Aba Darou Kane fatkatu aajo bu mag bi kilifa nuyu la siyaar la bàyyi la nga nuyu àdduna. waaw Mor maa ngi lay delloo nuyu bu baax di la siyaar bu baax a baax waaw di jiital baatu onze billahi mina seytaani rajim di tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim di sant suñu borom bu baax di sant yàlla bu baax di la nuyu di nuyu di nuyu Bollé TV ak waa LV TV di leen wax ne suñu seen la waaw suñu seen la te ñu ngi ñaan yàlla suñu borom gën ko yokk amiin waaw ba mu gën a yaatu ba keneen ñëw di si liggéey amiin waaw buñ jugee foofu tamit ñu ngi nuyu suñu waa dëkk bu baax suñu mbokk Bawol Bawol ñu ngi leen di siyaar bu baax di nuyu waa Njeng di nuyu waa Lambaay Parba Lambaay di nuyu waa Ngay Lambaay di nuyu ñëpp waa sew ñu ngi leen di nuyu bu baax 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 waaw di jaare foofu tamit di nuyu tamit waa Louga sama mbokk goro yi waaw di leen siyaar bu baax waaw di nuyu waa Pëlga di nuyu waa Débi Jaw di nuyu waa Reen di nuyu tund Louga bi yëpp daal ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen nuyu di leen wax ne ziar bi ñu jóge woon bi passé nga xam ne fa lañ demoon semaine bi passé mi ziar bi nga xam ne mi ngi amee Débi Jaw chaque année di ñaan suñu borom tamit ñu koy fekk ay ati at ñu ñaan suñu borom tamit lépp li nga xam ne luñ fay ñaan la yàlla nañ ko suñu borom nangul ñun ñëpp dañ bokk ko teñ wasaare ko ci Sénégal te yàlla na fi suñu borom def jàmm ci suñu réew mi macha allah mu ngi noonu am na solo ki nga xamante ne mooy Aba Darou Kane mbokk yi nag dinañ waxtaanee ay ponk ku ne xam ne ni fajkatu aajo la fi may tijjee ak moom foofu la bagage yi nga xamante ni moo doon faj seen aajo am yu jeexoon génnaat na fi nga xamante ne mooy dëkk bi dem wuti juwaat ko ngir dimbali jaam yi amaat na yu yees ak yeneen yi nga xamante ni yu yees la dinañ waxtaan si li nga xamante ni mooy tolluwaayu réew mi jaxasoo gi mu jaxasoo waxoon na ko avant lii waaye dinañ tëjee si li nga xamante ni mooy le 5 avril combat royal Sa Thiès ak Modou Lo te leen dégg-dëgg kilifa fajkatu aajo bu mag bi dem génnoon nga ngir dimbali jaam yi waaw amoon na yi nga xamante ni jeexoon na nga dem wuti jiwaat ko ngir doomu aadama yi waaw xam nga Mor mooy li ñuy wax rek comme liggéey bi maanaam yombul te wallaay yombul moo tax képp ku si nekk di si tappale rek yàgg après gis nga lii xew day xew ndaxte nekk na liggéey bi nga xamante ni benn doo tayel say nelaw du bari te it doo nekk koo xamante kuy bëgg noflaa ngay doon wallaay li ma lay wax du caaxaan depuis ma fa jógee ba tey depuis ma génnee ba ñëwee ba tey maanaam sama yaram neexul mais liggéey bi bari na munoo toog munoo nelaw ndaxte tey danga boo xoolee daanaka weer bi yëpp liggéey jàmbur yi nga xam ne mi ngi fi bari na bokkut ak ñi nga xam ne suñu borom dalay boole ñoom ñi nga xamante ne dañuy yëngu ci mbirum osoor surtout mbëri te dañuy am ci yow tamit yaakaar comme tamit yow nit ki war nga nekk ku nga xamante ni lépp looy def rek war nga ci seet yàlla yaakaar boobu ñi am si yow war na mën a tax yow it maanaam ngay daj ay coono ci sa bopp ba nga xamante ni képp ku fi ñëw suñu borom dina ko yombalal ay mbiram ndaxte nag génn nañ fi wuti woon nañ tamit ay bagage ndaxte am na ci garab yi nga xam ne tamit boo ko soxlaa faaw nga génn te wuti ko si àll bi ndaxte garab yi ngay soxla yëpp amul fii ndaxte mooy li may wax tey garab yi dëgg la yi ñuy jaay marché mais yu si bari tey li nga siy bëgg dëgg-dëgg doo ko si am kon tey li ngay bëgg dëgg-dëgg pour nga am ko faaw ngay daj ay coono di bàyyi nelaw yi bàyyi njaboot gi génn uti génn bagage yi nga xamante ni di nga ci mën a jàppale doomu aadama yi dina mën a yombal tamit ci sa liggéey ci bépp fànn nag ak liggéey bu mënti doon ci bépp fànn maanaam da ngay préparer li ba nga xam ne képp ku fi ñëw suñu borom dina la yombalal ay mbiram ba nga xamante ni lépp loo xamante ni xas-xas loo nga ko ak moom suñu borom dina la si dimbali daal génnoon nga am li nga xamante ni moom nga wuti woon macha allah lan moo si yees ak li nga xamante ni clients yi doon nañ ko demandé amul woon amaat na waaw surtout wàllu ubbeeku ak ñi nga xam ne tamit ay mbirum àndandoo da leen di sonal wala ñi nga xamante ni waaw ñi nga xamante ni tamit mbirum
cat da leen di sonal ak ñi nga xamante ni dañuy faral di am jafe-jafe yaram te duñ xam lan la xam nga nit des fois mën nga di am jafe-jafe yaram te doo xam mënoo xam yow lii moo la dal day tayal voilà ngay taayal wala daal lu ne di la arrivé yow doo boo jugee si lii dal si lii nga nekk na nga nit koo xam ne da nga jig jigéen voilà yow daal doo wér sa yaram du wér maanaam yooyu tamit bokk na ci lu gën a tax ñu génn génn ba nga xamante ni tamit dina yombal si yu bari ba ci ut nañ tamit ci li nga xamante ni di dox maanaam ci mbirum kaaraange ba nga xamante ni nit ki ak képp ko mënti doon ne képp nga xam ne mi ngi jóg ngir di la toroxal wala ngir di la def yi nga xamante ni naka sudul noonu la maanaam yow bul ko def dara maanaam lépp lu nit def ci moom wallahi dina wëlbatikuwaat si moom waaw ndaxte suñu borom dogal na wuti woon nañ boo xoolee lii maanaam reen la waaye reen la bu nga xamante ni dafa traversé si yoon li si li taxoon nga génn si la bokkoon waaw bokk na ci li taxoon ma génn lii bokk na ci li taxoon ma nga génn ni ban façon reen la reen bi nga xamante ni day traversé ci yoon waaw day traversé yoon nga xam ne ay oto fas ak nit ak lu ne fay jaar daal moom ren bi moom lañ uti woon waaye ren bi tam boo xoolee am na garab bi muy àndal bii lay àndal boo xoolee ren bi dañ koy dagg si garab bi def ko genre cëwri taxal ko lii xale mën na ko tax mag mën na ko tax képp nga xamante ni da nga ragal nit di la sànni korte wala nit di la def lu bon wallahi bëgguma di wax ci ay affaire gàllaaj mais ñaari boo ko boolee bañ am jatiñ jat ba nga def ko cëwri ba tax ko wallahi li ma lay koy def paan ndomba cëwri téere bu ndaw lay doon rek cëwri bu ndaw nga koy def taxu ko boo ko taxee képp ku nga xam ne mi ngi jéem si yow dara wala boo matul ci oto ci tali lay mujjee maanaam bul def kenn lu bon man mooy li may wax rek maanaam li mu nekk ci yoon waaw boobu bu la jéemee def waaw bu moytuwul si tali lay waaw mujjee xam nga garab bi nga gis nii bi garab bi moom laa uti woon période koor gi moom mooy bi ma demee Ziguinchor garab bi moom laa uti woon voilà bi moom laa uti woon parce que boo xoolee même en même temps sax yenn yi dama ko dëbb def ko sunguf mu am cangat mais bii dama ko fiy bàyyi ak yeneen yu mel ni moom pour boole ko ak bii ba nga xamante ni képp nga xamante ni jóg na ngir toroxal la wala mu ngi lay def lu bon loolu jarul ngay liggéey kenn jarul ngay def kenn yow toogal di seetaan lépp lu la waaye def dina delluwaat si moom yaa ngi dégg bii maanaam galañ la bi nga xamante ni tamit bant la bi nga xamante ni dafa càng ci garabu sump moom bant bi waaw bant bu càng ci garabu sump boo xoolee moo nekk ne la yu bari la dama si ut bi ma génnee tamit lii ci wàllu làmb lay dox ci wàllu làmb jongante ndaxte am na tamit looy jëndee bant bi waaye boo paree da nga koy def juróom-ñaari galañ boo ko defee juróom-ñaari galañ mbër bi da koy ngembuwaale lii képp mbër bu ko mënti ngembuwaale ak ku mënti doon maanaam nga taxaw pour nit yëngal la mukk sa ngemb du laal suuf mukk wala nga taxaw pour nit yëngal la pour jéem la yëkkati maanaam la attan bant bi moom loolu mooy njariñam tey boo xoolee lii faaru mbaam la waaw lii faaru mbaam la lii mbaam suuf te boo xoolee yàlla dafa dogal bi ma doon dem damaa dem ba romb mbaam suuf bu dee ci taatu sump mbaam bu dee ci taatu sump léegi nag ma romb fa ma bàyyi ko fa ba xëy suba ñëwaat fa indi ut bagage yi ut naa si yu bari maanaam bëñ yi ak seel yi ak seeburit bi tamit ut naa ko ak utaale yeneen ak yeneen yu muy ànd yi nga xamante ne dañ ciy defar cuuraayu seytaane cuuraay yi nga xam ne ñi nga xam ne ay rab da leen di jàpp wala ñi nga xam ne dañuy faral di tiit am na ay cuuraay yi ñu ci liggéey ba ci seeburit boobu képp ku nga xamante ni dañ ko jàpp dañ ko convoqué police seeburit boobu nga jël ko boole ko neefare xaj defar ko sunguf mu sangoo ko buy dem ñu koy dàq la ilaha illallah comme seeburit bi kon li muy jariñ bari na waaw jariñ na leneen ak leneen ndaxte mbaam suñu borom dafa def ci ñoom secret bi nga xamante ni maanaam ci wàllu kaaraange daf ci am doole ba ci faar yi ngay gis tey yax bi am na noo koy jëlee damm ko suul benn bi sa buntu kër benn bi nga tax ko sa buntu nekk maanaam lépp li nga xamante ni luy nit guddi la wala li nga xamante luy faral di tiitalaate yu mel noonu maanaam du fa jege faar bi ba tey boo ko jëlee dagg ko ay galañ bind si doomu lama xana jaxe di ahamun saxamun allahu yasuhu nga bind ko def ko ay galañ def ko ndomba bu nekk nga am loo ko bootal mu am nangam yi ci ay gaw du lépp la ñuy wax kii waaw lii boo ko liggéey ba pare ba taxal ko nit ki bu ko taxee lépp lu ko waaye def day dellu si moom kon balu fetal lay doon ni muy dóoree noonu lay waaw kon mu ngi mel ni nga jël taxaw jàkkaaroog miir jël teg si dóor ko ni nu ngi koy dóori noonu lay ñëwaatee si yow maanaam loolu ci loolu lay dox maanaam mbaam li ci bari dafa kii lii nga xam ne tamit bëñu mbaami la lii da ngay gis tey képp nga xam ne ba tey ci wàllu kaaraange lépp li nga voilà nga jël bëñ bi ni damm ci sox ko ci béjjunu bëy
soq ci béjjënu bëy mu ànd ak pon ak cuuraay bi ñuy wax cuuraayu ndàbb nga boole ko ak moom am jat yoo ci def ko ci tuur yi jox ko nit ku la liggéey faatu nit ku la liggéey faatu maanaam yooyu bokk na ci yi nga xamante ni suñu borom dogaloon ñu génn ko ak yi nga xamante ni tamit ay mbirum wàllu ubbeeku la yooyu yëpp parce que tamit am na nit ki ci nekk da ngay ñaan ñaar heure boo xëyee balaa ngoon nga jéem a macha allah voilà yooyu tamit utoon nañ garab yi ya jàpp ak lu mu mënti doon ñun mbirum rab bu suñu borom dogalee wala nga feebar bu la jaaxal boo ñëwee buñ ci waxtaanee ba juboo bañ xool liimal la ginaar gi xool tuur li ñuy tuur xool li ñuy xool ba gis ne mën nañ la faj waaw dinañ la proposer wax la bagage yi nga xam ne war nga ko jënd buñ ko jëndee bu neexee yàlla suñu borom si ñaari fan lañ la koy fajee si ñaari fan ndaxte faj boobu nekkul faj bi nga xam ne dañuy toog fu ñu toog déedéet dañuy ànd ak yow dem ba géej fa la ñuy fajee liggéey bi yëpp fa lañ koy liggéeyee fa lañ lay defaree cangari fa la ñuy tuuree lépp lu ñuy def fa lañ koy defee boo xëyee suba ñu ñëw defar la yéen yi bagage yi da jox la bagage 3 jours 4 jours lépp lu nekk si yow day dañ ba set wecc ak lu mu mënti doon bu fekkee rab la day dem bu fekkee liggéey la wala luñ la def la ak lu mu mënti doon bu ko dindee dina delluwaat si ku ki la ko defoon maanaam yàlla dogalul na daal waaw ñu ngi ciy sant yàlla waaw ñu ngi ciy sant macha allah mu ngi noonu fajkatu aajo bu mag bi Aba Darou Khan Géejawaay la nekk Cité Ndiobène yow mi nga xamante ni bëgg nga fee ñëw macha allah sa jot may la ko bul taayal des fois nag nit ki dina la def dara ngay seetaan ki nga xamante ne mooy Aba bëgg a ñëw woo nga ko ba pare si 77 812 62 11 taayal la ñëw. waaw des fois loolu day am xam nga des fois am na ñi nga xam ne maanaam dañuy am ay àndandoo yi nga xam ne suñu borom day dogal ñoom heure bu ñu jógee pour bëgg a jëli li nga xamante ni lu leen di jariñ la maanaam loolu day mel ni lu koy génnee seen xel. nit dina la woo jékki-jékki ne la maa ngi ñëw nga toog di ko xaar après doo ko gis mu ne la xaw ma sax la loolu. waaw bari na des fois nit dina la woo ba tënk ak yow ne la jour tel dina mais jour boobu da ngay jékki-jékki rek woole ne la man de xam naa mënatuma ñëw ndaxte nangam expliqué mais des fois yu ci bari mooy li ma la wax maanaam rab bu lay yàqal da koy def parce que am na rab yi nga xamante ni maanaam dañ lay bëgg bi nga xam ne wala day nekk rab bi nga xam ne tam rab bu bon la da lay faral di yàqal te rab bu lay yàqal mooy lépp loo dugg doo si am ndam rab bu lay yàqal mooy nekk lépp li nga xamante ni yaa ngi fay dem mu war laa jariñ wala nga war fa jël lu lay jariñ loolu du réussir wala nga tënkante nit ci ay projet ba jàpp ne projet bi sotti na ba jàpp ne instant bi dara desul lu dul dem da ngay xëy kooku wala ne la waaye duñ ko bàyyi wala indil la beneen kii bi nga xamante ni yow da nga siy génnaat maanaam yooyu yëpp nag rab bu la yàqal kay def ba pare cat bu bari tamit da koy faral di def waaw cat bu bari tamit day faral di def ndaxte cat bu la jàppee dëgg day faral di diisal sa yaram di la defal ay métit bu tey lii métti la ba subaa waaw cat xam nga cat moom comme li ñu mag ñi di wax naan cat bu rayul semmal comme maanaam cat dafa nekk li nga xam ne dafa sew waaye tamit am nañ ci yi nga xamante ni suñu borom dogal daal feeg yaa ngi koy jëfandikoo suñu borom dina la musal ci mel noonu kon li ñuy wax rek maanaam farlu kifaay lay doon dina la dàq lor dina la xëccal njariñ waaw macha allah kon problème bi daal mooy ñàkk ñëw fii waaw ñàkk ñëw ci kàttanu yàlla daal kon man li may wax saa su ne rek li nga xam ne samay kàddu miin nañ ko képp ku nga xam ne daal nar na ñëw fii te say soxla narul faju si man daal man yàlla buñ jëflante man daal saa su ne laay ñaan suñu borom moo tax damay jàpp ne képp ku fi doro damay jàpp ne sa soxla moom day faju te dama ci am yaqin gu wér waaye képp nga xam ne daal sa soxla narul faju man daal yàlla bu ma yàlla boole ak yow macha allah waaw ci am na solo mu ngi noonu dégg ngeen fajkatu aajo bu mag bi Aba Darou Khan kilifa gu mag gi waaye kilifa dafa am ay kàddu yi nga xamante ne buñ fi mujjee waxoon nga ma ko bi si njëkkee mooy Mame Ndiaye Savon beneen bi mooy dama bëgg ñu waxtaan ci actualité fii réew mi toll mu mel ni seytaane dafa jaxasoo sunu réew mi guddi yi Mame Ndiaye Savon ay problème am amoon na waaye waxoon nga ma ne ma problème yi dina gën a aggravé mu mel ni danga ko gis waaw xam nga am na bi fi mujjee doon waxtaan ci jamono jooju affaire am yooyu mu demee noonu ci coowam boobu boo xoolee am na yuñ si waxtaane woon ba wax la sax ne la maanaam dina am coow li nga xam ne dina judduwaat ci encourage am waaw xam nga comme li may wax rek maanaam ñun moom suñu borom dafa dogal ñun li ñu gis rek waaw la ñuy wax te it comme dañoo bokk si dëkk bi te it dañuy nekk ki nga xam ne tamit dañuy génn
ci écran kon ñëpp niñ koy génnee kon bu dara amee buñ ñëwee laaj am nañ ci sañ-sañu wax kon ñëpp niñ ciy waxee waaye du tax dépassé kenn duñu wax kenn lu ñaaw te duñu wax kenn lu nga xamante ni luy tax nit yab la wala nit yab ñu kon te yooyu yëpp dañ koy sàmm ndaxte tamit ñun ay doomu góor lañu te ay porteur de voix dañuy wax ñuy déglu am nañu même bu nit mi ngi bàyyi xel kon tamit lépp lu ñuy wax rek war nañ ko di sàmm suñu diggante ak jëmu ji diggante suñu borom ndaxte bi fi ñëwee xool nañ ko waaye ñu gisoon ne tamit problème dina amaat ci côté encouragé ba ma wax la am na sarax yi ñuy def bakar ne la am na yi nga xamante ci bërëbam lañ ko def yoo xamante waaw bërëbu liggéeykaayam boo xoolee loolu waxoon naa la ko fi sax maanaam loolu moom des fois muy mel ni sax ko tey li muy def du ko tey kon nag loolu moom man am na yu ma si waxoon te amoon sax yi nga xam ne waxoon nañ kenn du forcé kenn naan ko lii laa lay defal wala laa lay defal xëy na mën na ko dégg keneen ak keneen mën na ko dégg te bu yàlla dogalee moom nit mënoo koo gën a xam boppam waaw nit bu toogee moom dina xam ba xam kii li muy wax si man dëgg la wala du dëgg wala man mii est-ce que man la diw nga xam ne ni daan naa à 100% ci côté xel te yëg-yëg yow di nga xam sa bopp yow di nga xam ne kat di nga noonu di nga toll foo ne jëfit yi nga xamante ni yow sa jëmmi bopp da ngay xam ne ñi au fond du yow maanaam loolu nag boo ko yëgee nag bu fekkee nag suñu borom doon na la nga boole ki nga xamante ni am na ci boo xam ne mën